Mai tout Mohamed Deng mais dañuy gas li ñu neexul té xam nga ni boy ñoo nekkon tay suba di football ti ñu def ni dar du ci deug di yoon mère mo ray boy mère mo ray boy mais li fi demb rek la fi japp ben boy sani ko fi mu xam neexal te deug demb dem su guddi la japp ben boy té mu japp ben boy rek ta boy ñu ñoo lan and Ahmadou 22 ans ay boru 1h 2h non dañ ka courant da nga japp fi sanni ko fe ci garab ye sun ginnaw wala ka sanni legi ñu ñew ci lañ ñewé di ki ak mom ñu fa won dañu jappone sax day kaf mais ñu yëkëti ko deful ben ki ñu jëndal ko mew mais joxuñu ko deful ben effort ci lañ ke ñu dem fe mawo imam bi ñu ngi jël ko ci hôpital ci lañ non lañ ci tollu ba legi hôpital kancharé ko lañ ko yëg ñu di wo ñu neñ boy bi ñak nañ xamna lolou neexul dañ waxante deug rek mère mo ray boy nit ñi deug secteur bi ne waron kaas lolou xamna ñu courant bi ñi saaju courant lolou lañu wara baña deg courant bi lañu wara tek ci yoon ñimbal fi bu ben basketteur ñoo tay di basket ku fi ñoo di basket lolou fi dal yaax tek sa bop wa salaam.